حق البكاء على سادات أمواته تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم jullit dem na murid saadix dem na ku bëgg ay mbokkam dem na. sant yàlla rek quoi sant yàlla parce que loolu ak àddina ñoo ànd. mu nekk rek taalibe sëñ Tuubaa rek la soxla ginnaaw yàlla yonent bi. عليهم والسهور معا مثل العزيب والجن والغدوات كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع شبه من الحلال. mooy nit ku bëggoon boppam la nit ku amoon ak taalibe la nit ku amoonu fit la. xam ne kii ko bëggoon Sëñ Tuubaa rek la te man bëgguma looy Sëñ Tuubaa sëñ bi rek la moom ñu rukk moom laa bëgg moom lay xencu sama àdduna sama àlaxir lépp Sëñ Tuubaa. beneen bi ci topp Sëñ Abdou Lahad ñaari xasida laa gis mu bind ko bu njëkk gi ci Sëñ Tuubaa la jëm bi muy jaayanteeg Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad bindaatut ci keneen waaye Njuga Kebe alaaji Sëñ Abdou Lahad yor na xalimaam bind ci moom def ci ay bayit yu mucc ayib. فحيثما برست ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعاته ينسون ليلى وسودا في غيامهم. ndax 13 minutes dina ma doy ngir fesal dund gu fees dell gu barkeel juróom-ñaar fukki at mu xuus ci àdduna lislaam jamu ko mbokk xarabu ko réew mi jéppiwu ko fukki simili ak ñett néew na lool ci nataal jëmm joo xam ni amul senn saa mbaa simili soo xam ni màngul aw yiw mbaa xéewal ci jëf ju rëy te matale benn simili bu ci nekk wecc na junniy bakkan ci jamono joo xam ni réew mi metti lool ñépp soxla ndimbal sëtub ana xam Kebe ni sëng doon jëmmi bayit wi Sëriñ Tuubaa doon wax ni féetale ma njirim yi ak néew gi doole ji ma doon seen delluwaay ak seen wéeruwaay. suñu mbokk mu baax ma nga xam ne nekk na di dundul Sénégal di teraangay Sénégal di ndamal Sénégal di ndimbalal murid yëpp. Alxaaji Babacar Kebe Njuga mbokkum réew mi. ñaari néeg yi ñoo ko séq néegub geet ak néegub teejeek nii nag la juddoo ci néegub geet Waraxa Mbooj ak Aysa Mbooj a bokk ndey ak baay Aysa Mbooj moo jur Aram Joor Aysa Mbooj ñu may ko Sëriñ Kebe ana xam Binta Ja mu jur Assa Binta ak Tend Kebe Assa Binta moo ñu jox ko Ibra soxna giri maam ci mbaalu Assa Binta ak Sëriñ Assa Binta ak Mbaye Assa Binta ak Faati Assa Binta noonu leen Njugo Kebe juddoo ci néegub geet ni mu juddoo ci néegub teejeek soxna Anta Samba ko jur sama bàjjena. kon boo demee kër sëñ Basiru fekk muy mbokkam di taalibe sëñ Basiru boo demee Daarul Moxti fekk sëñ Mudu Awa Bale di mbokkam soxna moomi di mbokkam yaroo fa moom mu bokk nekk fa moom nga ñëw Daaru Xudóos kër sëñ Mudu Moustapha ñëw kër Cheikh Mamadou Fadal dugg kër Cheikh Abdoul Ahad dem kër Serigne Souhaïbou kon loolu day mel ne kër yëpp dañuy daal di bokk yam ci moom. ndax maam yi ko meññ dañu nekkoon ñoo xam ne ñi suñu borom mayoon lañu xam nga. dund na téeméeri at te fanweeri bëñ yaak ñaar yóbbaale na ko benn manqué wu ca mu waxoon ne bu ma génnee àdduna fañ ma denc na ngeen fa toog teraanga dana leen fa fekk. dañuy wax ne bi mu nekkee ci mujj jamonoom bu ko àll bi dikkalee day toog naan man de lenn rek mooy xaw a nekk ñaga sama xol mooy leer gi may seen bawol te du ma fekk
te ma fekkoon kenn mu fa jiitu loolu moo dogal na bi mu fi jógee moom doomam bu jigéen soxna Assa Binta Kébé ak moo jur Mbaalo Kébé mu jur Njuga Kébé ànd ak borom këram Ibra Soxna Giri ñu dem fekk ku tedd ki Njaareem xam nga nekk moom foofu ci la bi sëñ Touba di yebal sëñ Basiru ci Saalum ci la ko booleeg Maam Mbaaro moom mu jógee Jurbel ànd ak moom dem toog Kaolack loolu moo waral la branche kaolackoise de la famille. càllala gu sell judd gu rafet mbokkum ñu baax ñépp mu jaay mbokk gi jëndee ko ak taalibe ngir xemmem tuuba li abdin muridin saadiqin. waaye nag murid saadiq léppam gannaaw yàlla ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak baayam ak ndeyam léppam xaadimu rasul. bëgg sëñ Tuubaa feeñ na ba ci Tuubaa xibla yi bu ne dafaa def kër. lu mas a am andi na ko Tuubaa nit la koo xam ne dooleem yëpp Tuubaa la ko indi. gis nga lii ñuy wax Touba ci kanam njugaa ko kere njugaa ko njëkk xalaat ci àdduna lii Touba ci kanam yéenay Njuga Kebe la ndax am alal investir ko ci yoonu murit moom rek moo doon nekkoon yittee Alaaji Njuga. benn nit boo xam ne daf ko tooñ ba ñu dem ci yoon kooka daw seeti Abdou Diouf ñu ko dimbale ma waxal ma Alaaji Njuga mu baal ma. ni képp koo waa ameel bor képp ko ba tooñ boo ma nekk bëgg Sëñ Tuubaa rek baal naa la. damaa bokkoon pas-pas ci Sëñ Tuubaa mooy pas-pas bi mooy bëgg Sëñ Tuubaa bëgg dëkk Sëñ Tuubaa bi ndax dañoo wóor ne li ñuy woote tey jii muy Tuubaa ci kanam xëy na da ko tuddeewu tur yi waaye jëf-jëfoon na ko ci ndax li jëmi Tuubaa ci kanam def mooy taxawu dëkk bi ci ñeenti gox yëpp mu def ay barab yu ràññiku yoo xamante ni nit ñi dañu xam ne kii kat ku bëgg dëkk Sëñ Tuubaa bi jëm ci kanam wax. waaye Njuga Kebe Alaaji Sëñ Abdou Lahad yor na xalimaam bind ci moom def ci ay bayit yu mucc ayib. lututa xaqan bihi wa anta muridun saadiqun lil xadimi nuuril bilaadi innahu saadiqul iraadati xaqan muxsinun saamitun bi xayri inaadi. wax naa ko si mi ngi sol benn mbaxana Baay Faal bu ñuul mbaxana Baay Faal bu ñuul photom am na ci ulin mbaxana moomee ba mu koy sol Sëñ Abdou Lahad lañ fekk maanaam Touba ñu waxtaan bu waxtaan nag du nag ma dem dama naa ko fekke ndax ci am na yoo xam ne kenn du ko nettali muy dem di dem ba jógee ne ko damaa bëggoon daal ñaan la leen mu ne ko lan nga may sa Baay Faal may sam Cheikh Ibra ndax Sëñ Touba amoon na Cheikh Ibra Fall yow Sëñ Abdou Lahad yaay Sëñ Touba man maay sam Cheikh Ibra Fall. Sëñ Abdou Lahad daf ko ne Njuga mu ne ko sa yéene bu la ko Sëñ Tuubaa fayee bu ëllëgee jullit yëpp xaj nañ ci sa yéene bu la ko Sëñ Tuubaa fayee jullit yëpp xaj nañ ci. yéeneem jël naw askan mbaate tarixa nit moo ko ñor jullit moo ko ñor réew mee ko ñor bëgg sam réew ci gëm yàlla la bokk. Njuga patriote, Njuga nitu yàlla, Njuga homme d'affaires, Njuga pionnier, Njuga entrepreneur. taxawal ay société, dimbali ay boroomi kër, tabax ay jàkka, defari l'hôpital, bënn forage, tabaxi tali, jàppale état, gunge askan wi. pour la daan liggéeyal ñëpp la daan def jox alalam tamit kon kooku yaakaar naa ni boo dajee ak Sëñ Tuubaa rus ndax njabootu Sëñ Tuubaa gi ku ne teg na la fa mu la war a teg. lim daan dugal ci këri diine yi amul benn jullit bu ko mas a dugal ci sam réew def ko ci këri diine yooyu amul. diirub li muy dund at mu ne dana fi indi 1000 tonnes ci dugub junniy bari koy dugub dana ko fi indi carnet bi nga xam ne moom lañ doon séddale juróom-ñaar fukki dëkk ñoo ci nekk yi nu wër ku ñëw ñu jox la ci sa wàll. Alaaji Njuga ñaata la génn ci alalam
jox ko ab jullit te xamu ko bëgg koo xamit waxuma la di ca sàkku waaw góor waaye bëggu te xam kam ko jox ndax day jënd lu mat nangami ton ci ceeb wala nangami ton ci pepp wala mu jënd ay yëre yu jeex jox ko kenn na ko séddaleen ko waa réew mi du ko ne yóbbul ko dëkk sàngam séddale ko waa réew mi. toni dugub laa jënd par at di ko jox sëriñ si liste baa ngi nii am na liste bu ma. Ndiouga Kébé mi ni waxtaane nag tey sur le plan économique bu ko yàlla joxee wërsëg kër ndey miimu ko kër baaye miimu ko lu mu def boole ñëpp def société bu mag les frères Kébé. bu ñu fi jógee soo xoolee société yu gën a bëri daanaka boo leen boole ñoom ñëpp ils étaient à les héritiers avaient une créance de 2 milliards 300 millions sur les sociétés ci ay comptes courants yu ko bàyyi woon rek pour soxali société yi way laa mu tabax ba mu paree ci turam ak alalam transféré ko SAM Kébé benn société bi gënoon mag société mi wala donc société am difficulté moom mu ñëw rallongé donc li ñu soxla woon comme trésorerie am nga comme SODES bi nekkoon à l'aéroport comme la blancheur du cygne ak yeneen. jullit dem na murid saadix dem na ku bëgg ay mbokkam dem na ku fi nekk ba jóge fi mësul wax dara lu xam ni daanu ko dégg ci rajo wala ci télévision wala nga gis ci journal ñi la Ndiouga wax tey wala Ndiouga la mu def tey akañ loo koy dégg ay la Ndiouga def tey ci lu baax. xibaar mënu la gën a tiis dëddug alxaaji Ndiouga dem mënu la gën a diis ci askan wi faatug Baay Ndiouga. juma jàkkee si Dia fi la jullee fajar ñu mu julloon ñoo ko wax encore wax ci lañ jullee fajar fa la jullee fajar ma nga ne faatu na. fajarug talaata 13 mars 1984 lanu yewoo xibaar bu kenn dootul fàtte. duñu ko fàtte jamais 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 jamais. kadaa dimbale kadaa faj aajo yi kadaa taawu kër yi kadaa suuxat diine dem na. waaw bu jullit xaqan demee murit saadix dem ana kan mooy dee ci taxawu néew ji doole yi di bàyyi xel ginnaawam. Baay Ndiouga dem na fekki sangam ba Serigne Touba Xaadima Rasuul keroog dencam ba doy na waar. Cheikh Abdul Qadir moom Serigne Touba ilimaani moo ko taxaw seere ci moom seere yu rëy bàyyi laat feddali ko naa ko Ndiouga raw na. fanweeri at ak juróom benn ba mu làqoo suñuy gët ba léegi muy wéy di des ci suñuy xel ngir robuñu ko ci bàmmeel ci suñu biir xol lañu la denc. yàlla na la yàlla fay. yàlla yàlla doole ay yërëm ak leeram ci barsàq Sëriñ Tuubaa mag Seex Muhammad alayhi salaatu wa salaam.